ab application le kuréel gi di Mouride professionnel créé ngir gën a yombal liggéeyu Touba ca kanam Moustapha Gaye bokk ci kuréel googu mi ngi ñuy gën a xamale ak plateforme bii di Mouride Pro. Mouride professionnel nekk mbooloo boo xam ni day lëkkale ay woroomi xam-xam yoo xam ni dañoo tasaaroo ci àdduna bi ñu am benn plateforme boo xam ni ci la ñuy jokkowee képp koo xam ne sax xam-xam màcc na ci benn fànn nga jokku ci ngir ñu ànd liggéeyal borom Touba ci plateforme bi boobu nag lu tolloog ñetti junni muy 3000 personnes inscrites nañ ci ay xarale yoo xam ni yu fasantikoo ci seen lëkkaloo ak Touba ca kanam ngir amal application bii nga xam ni dina tax ba fu ab murid mën a nekk ci àdduna bi mën a dugal loxoom ci liggéeyu Touba ca kanam bii moom Moustapha Gaye dellu si na ci lu yaatu ci njariñul bi la application. Touba ca kanam ñu ànd ak ñoom ci li nga xam ne mooy seen plan de digitalisation ñu tàmbalee ci nag li nga xam ne mooy application mobile boobu nekk jumtuwaay bu am solo boo xam ne tey dina dimbali képp koo xam ne bëgg ngaa jàllale sa addiya ci Touba ca kanam nga mën koo jàllale ak foo mën a nekk moo xam ci Sénégal ak fépp ci àdduna bi mën nga cee jàll ci li nga xam ni moom mooy moyen de paiement yi am moo xam ci sa téléphone directement wala sa carte bancaire di nga ko mën a dugal ci application bi nga xam ne application mobile bi waaye itam ci biir application bi information yi jëm ci Touba ca kanam ndax dañoo ni laaj luñ am def ko fiñ xam donc dina dimbali képp foo xam ni fi nga toog dinañ la laaj li nga am waaye boo noppee dinañ la wax fan lañ ko def mooy information yi nga xam ni da ciy nekk ak actualité yi nga xam ni Touba ca kanam saa su nekk mi ngi ciy liggéeyal borom Touba ci fii nga xam ne mooy dëkk bii di Touba. naka noonu tamit application bi dina dimbali mbooleem koo xam ni téléchargé nga ko di jot ay notification yoo xam ni dinañ la wax fan la sa addiya toll dina la fàttali itam ñaari téeméer yi nga xam ne moom lañ wax ni saa su nekk dañ ko war a joxe weer wu nekk nga xam ni 2 millions murid yooyu moom mooy objectif bi nga xam ne moom lañ jublu saa yu matee rek dëkk bii di Touba dina jaare ko ci Touba ci kanam dina am 2 milliards par weer loolu mooy objectif kon fépp fu murid nekk dafa naa projet bu mel nii Mouride professionnel ak Touba ca kanam ànd liggéey lu mel nii ngir yombalal ku ci nekk ak foo mën a nekk joxe boobu nga xam ni dañ koy joxe ngir def ko ci dëkk bu sell bi nga xam ni mooy Touba. application nag mi ngi ci App Store mooy ñu yor iPhone ak Play Store ñu yor yeneen yi nga xam ni moo jëm ci yeneen téléphone muy Samsung di Huawei di yeneen téléphones yi bokkut ak iPhone ku ko bëgg a télécharger boo duggee ci foofu di nga ko mën a télécharger. mën a dugal sa tur ak sa sant mën a tàmbali di barkeelu ci sa addiya li muy bind nag mooy Touba ca kanam Touba ca kanam ca bi nag CA lay doon ca kanam bu ko defee boo ko téléchargé mën nga jaaree ci Orange Money mën a jaaree ci Wave mën a jaaree ci Cash mën a jaaree tam ci site internet boo xam ni ñi am carte bancaire dinañ ci mën a dugal ngir mën a barkeelu seen addiya ci Touba ca kanam. ñu àndoon ñëw ci xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké ngir gaaral ko liggéey bi Serigne Abdou Lahad Mbacké mi fa teewaloon Serigne Abibou mi nga xam ni moo jiite Touba ca kanam dellu si na si jano bi nga xam ni amaloon nañ ko ak xalif général des Mourides. ñëwoon fii ci kilifa gu tedd gi Cheikh Mamadou Mountakha doon ko siyaare si waaye doon fii indi liggéey bi nga xam ne ay bokki taalibe yu tudde seen bopp mooy di yëngu ci wàllu xarala yu yees yi ni ñu koy waxee ñoo amoon pas ak itte ak yéene jàppale Touba ci kanam ci liggéey bi muy liggéeyal Sëñ Touba ci yaatal ko ba liggéey bi mën a àgg fépp ci wàllu site internet ci wàllu liggéey bi mën a yaatu ci képp fu ab taalibe nekk ba fu ab jullit ne ci àddina te bëgg cee def sa loxo nga mën ko cee def muy application boo xam ne dañ koy tasaare kenn ku ne taalibe bi Sëñ Touba mu ne mën ko am ci téléphone am saa su weer dee mu mën cee dugal 2 téeméer wala lu ko sopp su ko neexee it mu bañ ko aj ci weer loolu nag waa moom lañ doon liggéey bi sotti ñu àndandoo woon nag ñëw fii ci Cheikh Mamadou Mountakha doon ko yëgal di ko leeralal di ko ci laaj ndigal ngir yaatal ko sëriñ bi itam rafetlu na ko lool sant ci lool gërëm ci lool joxe yi ndigalul ñu yaatal ko. ginnaaw bi mu leen dalali Serigne Mountakha Mbacké Bachir bëgg lool ci liggéey bi waaye di joxe ndigal ngir ñu amal cérémonie de lancement bi samedi bii ñu jëm dëppoo ak 17 décembre 2022.